رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن فيك أذوق حلاوة الإيمان لا تنقضي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم وفقنا للعمل بالعلم على وجه الإخلاص. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom noo ngi ñaanal sunu yenentu muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam yal na ko yàlla dolli xéewal te musal ko gi ñu toll ci sunu dars ana wa ramadan tey ñuy jël al isaar mu ne wa minha mashadul isaar wa taxallusi min al buxli nafsi. koor bokk na ci li mu war a jàngal ab jullit liñ ci war a jàng li nga ci war a jàng yow mbokk jullit bi wala li ma ci war a jàng man jullit bi mooy a taxallusu ma set wit min al buxli an nafsi ci nayuk bakkan. jullit war na jàng al isaar. isaar mooy gënal keneen kudul sa bopp. nga jàpp ne yeneen jullit yi nga gënale leen ak sa bopp. nga set wicc ci nay. loolu jullit war na koo jàng ci koor mooy gënal keneen ak yow. sallallahu alayhi wa sallam loolu la jàngale woon loolu la yare saxaaba yi. ñetti saxaaba ànd nañ ci jihaad ci xare yàlla def ñu jam leen ci ay place yu wuute. ñu jam kenn fële ñu jam keneen fee ñu jam keneen fii fële ak fee ak fii. kenn ku nekk ci ñoom biñ la jamee nga daanu dañoo dégg nga naan almaa mooy may leen ma ndox. almaa ndox. saxaaba yi daw gàddu ndox. ñu ñëw ci ku njëkk ki mu ne dem leen ngeen jox sama mbokk bee moo ma gën a sonn. ñu dem ci kooku mu ne dem leen ci kële moo ma gën a sonn. balaa ñuy yegsi ci kooku mu faatu. ñuy dellusiwaat ci ñaareel bi ñu fekk mu faatu. ñu ñëw ci premier bi ñu fekk mu faatu. ñoom ñett ñëpp ku nekk faatu nañ naanoo ndox mi ndax ku nekk danga bëggoon sa moroom naan ndox mi dund yow nga faatu. loolu mooy isaar. wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. dañuy gënal keneen ci seen bopp donte ne ñoom ñoo ngi xiif wala ñoo ngi loru. moo tax koor danga ciy jàng dind nay ci sa bopp. wa zalika tushahiduhu indama tuftiru indaka saimun. loolu di nga ko jàng ci jamono joo xam ne
yaa ngi dog yàlla def yaa ngi dëkk wala yaa ngi dend ak ku woor ku loxoom jotul ginnaawam yaa ngi am gan goo xam ne dafa ñàkk ab faqiir la fa indama tajlisu maahu ala maidati iftar wahid jamono jooy jëlee ku ñàkk kooku yenduloo ko sa kër ba ndog jot nga ndogandog moom ci benn table ci benn plate ci benn bool ngay jëfe ci moom wax ji yàlla wax ne lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun du ngeen am li ngeen mën a bëgg lu dul li ngeen gën a bëgg ngeen di joxe jullit li mu bëgg dëgg-dëgg ci yàlla li mu gën a bëgg ci lislaam du ko mën a am lu dul mu joxe li mu gën a bëgg li mu gën a cher la ci jamono jooju ngay jëfewaat ak moom wa yutimuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran yaa ngi jox lekk yaa ngi lexal lekk goog nga xam ne moom nga gën a bëgg yaa ngi ciy lexal miskiin ko amul dara jirim ak ab jaam fa tusiruhu ala nafsik nga koy gënale ak sa bopp ci bool bi nga toog ak moom wa tu'ti lahu min afdali qit'atin tuhibbuha fi ta'ami ngay dagg ci lekk bi lekk gi nga gën a bëgg di ko tegal mu koy lekk ñu pare nga jox ko ci naan gi nga gën a bëgg su keroogee mbokk yi dana nu yëg ne yow kat yaa ngi jéem a xeex ak nay yaa ngi jéem a dind ci sa bopp ak ngot yaa ngi jéem a yar sa bopp ci joxe waaye ci isaar ci keneen gënal la sa bopp doomu ndey yi fa tataxallas saataha min buxlin nafs ca jamono jooju yaa ngi sangu yaa ngi raxas sa bopp yaa ngi defar sa bopp di simmeeku cig nay yaa ngay jëfe aaya ba ay nit a ngi ni yoo xam ne keneen gënal na leen seen bopp doonte ne dañoo am jafe-jafe sunu yonent alayhi salaatu wassalaam yàlla daf ko nattu woon mu nekk miskin bis mu am gan waaye amul lu bu jox gan gi mu lekk te gan gi dafa war a fanaan reer jot yonent bi dugg biir këram fëgg biir néeg yi soxna yi ku nekk mu ne la ndax am na lu fi nekk lu ñu mën a reere ñu ne ko déedéet sallallahu alayhi wa sallam danaan toog weer cin du tàkk këram danoon toog weer cin du tàkk këram moom sallallahu alayhi wa sallam moom yonent bi ndeysaan mu génn dugg ci jàkka ji fekk fa lenn ci saxaaba yi mu ne leen ndax am na ci yéen ku këram ku ma mën a yóbbal sama gan gi këram kenn ci saxaaba yi daan ne waaw man de mun naa koo yóbbu sama kër mu ne ko bismillah te waa ji kat yonent bee ko tane mu daal di gàddu gan nga yóbbu këram ba gan nga yegg mu dalal ko dugg ci biir néeg bi ne soxna si lu fi ne luñ mën a reere mu ne ko njogonalu xale yi togguma reer dara amu fi mu ne ko fexeel xale yi nelaw su xale yi nelawee nga indi njogonal gi nga indi ko defar ko ba mu baax nga teg ko ci digg ndab li nga teg ko ci digg néeg bi nga fay lampe bi ñun ñett ñu toog di lekk man ak yow nañu dugal sunu loxo rek di cuqumi ñu bàyyi ganu yonent bi mu reer ba suur mu fexe nag xale yi ba xale yi nelaw mu indi ndab li ub ko teg fay lampe bi ne leen bismillah ñu commencé lekk mook soxnaam ñuy dugal seen loxo di génne gan gi jàpp ne ñoom ñi ngi lekk te lekkuñu ba gan nga lekk daal di suur raxasu tëdd ñu yeewu ñoom ñaar ànd jëm ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam aaya bi daal di wàcc di ndokkeel waa ji mu ne yàlla naan way usiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa
wa man yuqa suxa nafsihi fa ulaika humul muflihun. suratul xasri aya 9. am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy gënal keneen ci seen bopp donte ne ñu ngi nekk ci xat-xat ndax dañoo xeex ak seeni nayu bakkan. moo tax yonent bi ba mu séenee waa ji muy ñëw mu ne ko yàllaa ngi reetaan ci sa jëfu biig bi, yàlla dafa bég ci sa jëfu biig bi. allahu akbar. ndeke waa ji la mu def yàlla bég na ci ba xabaar ko yonent bi. moo tax yonent bi seen waa ji ne ko yàlla bég na ci sa reeru biig bi. mbokk yi noonu yàlla bégee ci reeru waa ji noonu lañu war a fexee ci koor gi yàlla bég ci ñun. li nu am ñu bokk ko ak sunuy mbokki dëkkandoo yu miskiin yu ñu dëkkal. ba ca tegu mbokk yi waxoon nañ leen démb dañuy programmer di tafsir ci Facebook bi. commencé nañ ko démb ak tey waaye ñu ngi ci am ay jafe-jafe tuuti ci ñàkk a leer ak yenn portable yi méga yi nga xam ne moom la am ak batterie yu gaaw a jeex yi. moo tax ñu leen di wax yéen ñi déglu dars yi bëgg tafsir yi bëgg bokk ak ñun tiyaaba yi luñ ci waay mën a dimbali pour ñu jënd matériel yoo xam ne danañ ko mën a def ba mu leer def ko ba mu baax ñun ñëpp ñu bokk tiyaaba yi. incha allah ñu ngi leen di xaar ci loolu. ñu ngi leen di ñaan yàlla tabaraka wa taala mu defal leen tawfiix, mu barkeelal leen koor gi, barkeelal leen am beeg njaboot gi, yàlla musal suñu njaboot ci feebar bi nga xam ne mooy lëmbe adduna bi nekk balaa bu tasaaroo. yàlla nañ ci yàlla musal ñun ñëpp. ñi ci faatu nekk ay julit yàlla na leen yàlla dugal aljanna. yàlla na ci yàlla musal ñëpp. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.